asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noonu la di nuyu baax di leen siyaare jox leen seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak tawsiir di ko sàkku ci yéen bu wér yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Akasa TV BM tey nag ñoo ngi fii nii ci Masaalikul Jinaan bis bi nga xamante ni mooy bisu yonent bi bisu juddu yonent bi nga xamante ni fii lañ koy defee ci Ndakaaru ànd ak jëwriñ Serigne Mbakiyu Faye mi nga xamante ni dafa jot ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha chaque année ñu koy defee fii nii ci Ndakaaru ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ni booyekoo nañ ci barab bi façandikoo yi ñëw fii ci biir ci kanam tuuti incha allahu rabbi dinañ dugg defal leen micro reportage bi nga xamante ni dañeen jàll ci biir yëpp ak jàngkat yi war a dugg ci biir yëpp incha allahu rabbi dinañ leen dégg suñu micro ba ñëpp leeral lépp li nga xamante ni mooy lu waral sabab lu gàmmu gi incha allah ci kanam tuuti ñi teg foofu suñu baaraam daal di joxantu ba ci biir jumaa ji ñu wan leen lépp li nga xamante ni mooy tawfeexu màggal gi kon nag waa Akasa TV BM na ngeen yokk partage yi ngeen dolli ñaanal Akasa TV BM ndax liggéey bi am solo bi nga xamante ni waa Akasa TV BM ñu ngi koy def asalaamaaleykum bu baax di leen ziar jox leen seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak tawsiir tey nag ñoo ngi fii ci Masaalikul Jinaan nekk ci guddi gi Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ceeg waa Akasa TV BM tey nag ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir Masaalikul Jinaan dañoo ñëw fi nag fekk fii suñu soxna di soxna Ndeye Lo moom mi nga xamante ni mooy yor communication bi fii ci daayira bi dañ ko dékk ak ay laaj yi nga xamante nii rek waa ndaw yi daayira bi ñu ngi koy def ci biir Masaalikul Jinaan nga xamante ni ndaw yi pastefu ndaw yi yoo xamante ni boo jàkkaarloo ak ñoom rek sa xol day feex ndax liggéeyal Serigne Touba bi ñuy def fii nii ci biir Masaalikul Jinaan soxna Ndeye noo ngi lay nuyu bu baax di la ziar. sëñ bi ñoo ngi delloo ziar di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan bi ñu sekk ak yéen di fàttali nag ni que ni ñun moom ci wàllu stratégie communication lañ yore daayira bi nag ñu sekk kook ay jëwrin daayira bi nekk daayira bu yaatu lool nag di ziar jëwrin soxna Mame Diarra di ziar jëwrinu communication ak jëwrinu mbooleem ñi jiite liggéey bi. waaw kay tey biñ bëggee xam ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir ak wàccaay bi nga xamante ni lu mel ni gàmmu Dakar fii nii ñu woote ko képp kuy murid rek nga ñëw defee ko fii nga xamante mooy Masaalikul Jinaan ànd ak ci jëwriñ Serigne Mbakiyu Faye di ngeen gisee mbooloo mi nga xamante ni yéen waa daayira bi yëpp ànd ngeen ko ak di ko defar. waaw dañuy tàmbali ci sant yàlla bu wér foofu lañ waroon tàmbali kàddu yi julli ci Yonent bi sant sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér waaye noonu lañ ko ñaanalee imam sëñ Bassirou Lo di ko ñaanal jëwriñ sëñ Mbakiyu Faye jëwriñ nag moom la sëñ Touba teg sëñ Muntaxa mu représenté xalifa général des mourides ci Ndakaaru donc liggéey bi yëpp moom moo ko jiite waaw donc dañu am mbégte rek parce que depuis daara bi jumaa ji bi mu soso wala avant sax ci le groupement Xitma tàmbalee di nekk jeunesse am depuis avant jumaa ji ñu ko inauguré la donc mu nekk daayira bu am pas-pas waaye ay xale yu nangu liggéey nag ndax liggéeyu jumaa ji dafa diis lool waaye à chaque fois dañuy relever les défis il faut savoir aussi que daayira bi dafa structuré ci ay commission waaw donc loolu moom il faut ñu xam ko organisation bu dëgër moo ñu may li ñu am ñi tey voilà. tey soxna Ndeye Lo dañ lay laaj li nga xamante ni mooy ndaw yi ñi nga xamante ni tey ñëw nañ fekk fi nga xamante daayira bi nga xamante ni ñoo fekk nañ ko ci biir Masaalikul Jinaan tey ñi am ñeenteel bokk ci biir daayira ji tey nan la ñuy def ba dugg ci biir daayira ji. waaw daayira bi moom à chaque fois mi ngi gën a élargir macha allah am nañu membre partout foo mënti xalaat rek am nañ fa ay membres. donc pour adhérer moom nekk na loo xamante ni jafewul waaye nag da ngay topp ay procédures boo egsee da nga leen la war a maanaam yóbbu culturel boo fa yóbbee ñu def la ñu nekk fa quelque temps ñu tàggat la ci xasida yi tàggat la ci alxuraan ak lañ la war a tàggat nga soog a mën a nag intégrer liggéey bi. léegi soxna Ndeye Lo xanaa du ñàkk am na ay jëwriñ yi nga xamante ni ñoo topp ci sa kaw léegi ñooñu incha allahu rabbi dañuy doxantu ndànk ñi dem. dénk leen sunu micro rek ci bisu Seydina Muhammad bi nga xamante ni tey ñoo ngi fii ci biir Masaalikul Jinaan waa Akasa TV BM da ngeen di teg foofu seen baaram ñi daal di woo keneen mu daal di ñëw incha allah rabbi ñi defee ko noonu. nga xamante ni sànq maa ngi la koy wax si biir wax na dama soxloon ay jëwriñ yi nga xamante ni ci biir liggéey bi lañ bokk nga indil ma soxna si toog kon dañ la koy bàyyi rek nga dénk ko ay kàddu rek wala nga laaj ko ay kàddu yi nga xamante ni si bisu Yonent bi nga xamante ni fii lañ koy defee ci Masaalikul Jinaan. moo yor wàllu xaalis moom mii moo yor suñu kàddu bu ñu war a def ay reportage bi yooyu
soxna muslima moo koy gérer kon moom mooy ànd ak yéen ngeen gisee soxna yi fu ñu nekk ñu def reportage bu gën a yaatu. dañoo ñëw fii incha allah soxna ay laaj ñoo ngi lay nuyu baax di la ziar. yaa ngi ci jàmm noo dundee bisu gàmmu bi nga xamante ni ñu koy dawee fii ci Massaly. waaw macha allah amaat tawfiix ak mbégte bu ñu yàlla boolee ci atum ren bi ñu fekkee gàmmu ñu ko màggal fii ci Massalikul Jinaan comme ni nga daan defee at bi jot kon tawfiix la ñu teewaat fi tey jii yàlla dogal ñu mën ko fekkee ak wér ak tal. kon dañuy ànd ak yow ñu daal di dem ci yeneen gars yi rek incha allah wala bi ñu yaatal. waaw baax na incha allah. asalaamaaleykum tey noo ngi fii taxawaat sëñ Cheikh bi nga xamante ni mooy wàllu culturel bi wàllu xasaayid alxuraan ñu koy jàng lépp moom mi nga xamante ni moo koy partagé moom lañ ko dénk sëñ Cheikh noo ngi lay ziar bu baax. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar leen baalaax tey baalaax ñëpp di ziare bu baax waa Akasa TV di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm doon leen sutura ak tawfeex mu mel ne ñëw ngeen ci barab bu sell bu màgg boo xam ne néegu yàlla la waaye en même temps kër sëriñ bi la ngeen fekk fi ay taalibe Sëriñ Tuubaa ñuy dundal guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy guddi gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne màggal ko dana womat nit jëme ko àjjana te it bu bari ay njëriñ lool te feese ko dell ki nga xamante ne seen mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ngeen ñëw fii ci Massaly jàkkaarloo ki nga xam ne mooy maam Cheikh Baye Fall ñu gën ko Cheikh Àjjana mu jiite commission culturelle xidma Massalikul Jinaan naka noonu it ñu ngi siyaare suñu jëwriñ Serigne Taïba Ndiaye ak soxna maam Diarra Fall ak mboolem mbokki ci daara yëpp culturel bi nag li tax dinañ ci mën a wax mooy ginnaaw bi ñu waxee ci daayira bi ci turu daayira bi depuis ci matin bi ñu xëyee 8 heures ci suba ak léegi ñu ngi ci njàngum alxuraan bi ci biir jumaa ji xam naa du ñàkk da ngeen ànd ak ñenn ci membre yi ñu won leen fi ñu lal ci alxuraan gi boobu ba léegi ñu ngi wàcce ay kaamil di jàng ay xasida boobu ba léegi it bu ñu ko defee ba ngoon jot ñu doon joxe alxuraan bi ñu ngi continuer di ko def ginnaaw loolu it ñun ñi nga xamante ni si ne muy membre yi jiite nekk ci wàllu kuréel gi ñu ànd ak kuréelu Jeysul bi ñu sedde woon ñu kuréelu mooy bi muy ñetti kuréel di gis mooy bu mu xaddimaa def ñetti façonnaari góor yi macha allah nga dégg barsan bi noonu Serigne Ndiaye di ko jàng macha allah bu ko defee daal ñu noonu la ñu fas yéene continuer guddi gi ci njàngum alxuraan ak xasida di ko yëkkati di ko durus ba keroog ba 17 incha allahu taala loolu mooy taxawaay bi fii ci Massalikul Jinaan. macha allah sëñ Cheikh ñoo ngi lay ziar bu baax sànq nag dama dégg say kàddu nga ne da nga war a dem jànge kon dañ lay bàyyi ndànk nga dem nga jànge ñi jëlaat keneen defaat ko indil bi nga xamante ni waa Akasa TV tey dañoo ñëw fii ànd ak yéen liggéey bi ni ngeen gisee taalib mbokk yi nga xamante ni yeneen daayira yi béy ko bërëbu fasantikoo yi ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi. waaw loolu mooy rek lu dagg lu ne morom ji lay wër dañoo bokk lu ñu bëgg bokk ku ñu yaakaar muy Serigne Touba Khadim Rasulullah te ku ne xam na ne Serigne Touba dafa wax ne sama mbooloo nas naa leen ci génn buum te it kenn ku ci nekk xam na ne am murit fu mu mën a nekk rek lii cëslaayam ak yéenam ak bëgg-bëggam mooy fexe ba dajale mbooleem murit yëpp ñu nekk benn loolu nag ndigal la loo xam ne dañ ko amul ci Cheikh Sidel Muxtaar boobu fii sànce la ñu demul siyaare ji ko ci kër tànn mu ne boo leen demee na ngeen ko yaatal googu nag mooy lii tey daayira yëpp bàyyi ko fu ne seenu bëgg ak seen xarañte ak seen yaakaar gi Serigne Touba ak seenu bëgg lu baax xam ne fii kër Serigne Touba la borom jëriñukaay la ñun ñëpp ñoo ko bokk néegu yàlla la jullit yëpp bokk ko ñoom ñu ñëw fi fas yéene fee dundal guddi gi ànd ko daayira xidma Massalikul Jinaan ñu di leen di sant di leen gërëm ñoom tamit ñu doon ay jàmbaar lool wax dëgg yàlla bàyyi seen lépp dégg ndigal suñu leen ne lii la loolu la bu ñu leen du loolu loolu la ñu leen ci sant bu baax di leen gërëm tey di sant suñu borom di sant Serigne Touba te xam ne du njàmbaar ndimbal la rek loolu ñu ci sant bu baax ku baax di la wax ne liggéey bi Serigne bi moom daa war a yaatu te noonu rek la war a demee daayira ci Ndakaaru yëpp war nañoo mën a wuy si fii ci Massalikul Jinaan guddi gàmm murid yëpp àndandoo di ko dundaloo ba bët set ci ne ko Serigne Touba radiyallahu taala anu bëggee ñoo ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf ku baax salaam Akasa TV tey ñoo ngi taxaw ak soxna Daba Diouf moom mi nga xamante ni ci membre daayira bi la bokk sànq bi ñuy jëlee jëwriñ mi nga xamante ni Serigne Cheikh mu wax ñi kàddu yu daweeram moom mi nga xamante ni dañ koo dénk wàllu xasida yëpp ak wàllum alxuraan dañoo ngi taxaw ak soxna Daba Diouf mi nga xamante ni moom it si membre bi la bokk di dégg ko suñu micro rek di laaj ko ci bisu gàmm bi nga xamante ni moom lañ defee fii ci Massalikul Jinaan soxna Daba noo ngi lay ziar. delloo ziar jëwriñ ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant Cheikhul Khadim ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp di nuyu téléspectateur Akasa TV di leen wax dal leen ak jàmm ci gàmmu Massalikul Jinaan ngeen ànd koog waa xidma Massalikul Jinaan may soxna Daba Diouf di trésorier daayira xidma Massalikul Jinaan. soxna si loo gisee liggéeyu nga xamante ni mooy liggéeyu gàmm ga ak depuis ñi jàpp gàmm ga ba léegi waa daayira bi nan lañ amee taxawaay ci biir bis bi nga xamante ni mooy bisu Seexul bisu. macha allah
comme niñ ko yàgg di amee rek ci loo xamante ne nii depuis avant ñuy tijji grande mosquée Massalikul Jinaan ba léegi muy daayira boo xam ne ñi ngi fi nekkoon ca sëkk ba tey macha allah jëwrin Mbàkke yu fay ànd ak ñoom liggéey bi ba tey jii ñu am ci taxawaay bu am solo nag comme niñ koy amee ci laylatul xadr comme niñ koy amee ci ren bis yi nga xam ne dañ ciy dëppoo ngërëmu sëriñ bi wax dëgg yàlla ñu am ci taxawaay bu am solo rawatina wàllu koppar gi ndax ñun xam naa ci côté boobu la ñuy gën a mën a waxee ndax heure boo xamante ne ni événement am na rek mbokku taalibe yi dinañ dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm macha allah ba matale sas yi ba li nga xamante ne day bokk ci defar bis bi. noo gisee yenn daara yi nga xamante dañoo béyoo ko barabu fasantikoo yu sëri yi ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu gàmmu bi. waaw xanaa di ci sant yàlla bu baax rek di ci sant yàlla bu baax a baax di wax ne loolu ak cant la ndaxte yaakaar naa ne liggéeyu Serigne Touba moom fu waay nekk mën nga koo def waaye nag bu ci tawfeex amee ba nit ñi mën a jóge ci gox yi fasantikoo ñëw fii ci Ndakaaru ànd koog waa Xidma Massalikul Jinaan loolu ak cant la ci ñun di ci ñaanal mboolem koo xamante ne nii rek bàyyikoo nga fa nga bàyyikoo ñëw fii di gàmmu ak waa Xidma Massalikul Jinaan ñu ngi lay ñaanal tawfeexu Serigne bi suñ borom gën ñoo dëbb kàttan waaye gën ñoo roof doolay poos ba ñuy mën di liggéeyal Serigne bi saa su ne incha allah. nooy ñaanal waa Aqsa TV BM ci liggéey bi ñu def. macha allah di leen ñaanal bu baax yokkute ba yëg ko doole Cheikhul Khadim ni ñuy déggee jumaay Massalikul Jinaan ak jumaay Touba ak jumaay Njaareem yàlla nañ ñu déggee Aqsa TV ci barke Cheikhul Khadim loolu xaj na ci guddi gi borom guddi gi attan na ko yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim sant nañ leen bu baax macha allah. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. jaajëfati jawriñ. jërëjëf. gàmmu gi nga xamante ni muy bisu yonent bi nga xamante ni moom si la juddu tey noo ngi fi Massalikul Jinaan waaye nag dañuy dugg ci biir te nag dañuy dugg ànd ak soxla si nga xamante ni moom moo yor wàllu fii liggéey bi tey dañuy dugg ci biir mu wan ñu liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey fii ni ci Massalikul Jinaan ak xewal yi nga xamante ni moom lañ nar a dugal ci biir baas bi ak ñi nga xamante ni dañoo toog ci dund bi ñëpp kon soxna si dañuy doxantu ndànk rek ñu xool li nga xamante ni mooy liggéey bu am solo bi liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy di def ci biir. ok baax na sëñ bi waa Aqsa TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ngay ànd ak waa Xidma grande mosquée Massalikul Jinaan tey jii ñu ngi campus bi nga xam ne waa collation fii lañ nekk nga xam ne ñoo yor wàllu xéewale ndox yeeg ak lépp li nga xam ne moo di wàllu beñe ak yooyu yëpp collation bi moo ko yor kon nag ñu ngi ci campus bi fii gars yi daa mel ne ñu ngi nekk fii di defar ay pain au lait di ci def beurre ay saucisson corne de bœuf chocolat tout jëwriñ ji di soxna Anta Ngom toftal jëwriñ bi di soxna Anta Seen ñoom ñoo yor li nga xam ne lépp li nga xam ne moo di collation ak seen présidente soxna Ami Gueye mi nga xam ne mooy présidente organisation beñe yi tamit ñoo nekk nii ci carton yi ñu carton yi ak ci pañe yi nii ngeen di gis kon liggéey baa ngi nii gàmmu gi daal guddi gi moo laaj lu ne bu ñu demee fee ci waa restauration reer ya foofu tamit lépp yemb na ñi nga fa di joxe ay reer lii di ginaar méchoui couscous vermicelle touffé petit pois waaw. man dama fi gis samay mbokk yi nga xamante ni mooy fondation Serigne Saliou ndawi Serigne Saliou ñoo ngi ci biir ñooñu noo gisee taxawaayu liggéey bi nga xamante ni taxawaay nañ ko ci biir. macha allah xam nga daara Xidma grande mosquée Massalikul Jinaan dafay fédéré ay daayira képp koo xamante ne dangaa yor daayira nga bëgg a servir ci guddi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam dañuy coordonné ay daayira même koor gi noonu lañ koy doxalee chaque samedi dinañ dalal ay ñaari daayira wala ba ñett des fois dañuy ànd ñun ci liggéey parce que ñoom dañuy am yéene fesal seen liggéey ci biir liggéeyu Serigne Touba ci biir grande mosquée Massalikul Jinaan léegi ñooñu bu ñu ñëwee dañuy taxasoog ñun ñu boole leen suñu groupe yóbbu ñii collation ñii accueil ñii culturel ñii niñ ko waxtee ñii hygiène moo tax nga gis fi waa fondation ndawi Serigne Saliou ñu jaxasoog ñun si liggéey bi ñii lañ koy àndoog saa su ne ak waa Sifaawu Sudur ak fédération sant Serigne Saliou bari nañ ba ci Mouridulaay Xidma dañuy ànd ñun ci koor gi mais tey waa Mouridulaay Xidma dañoo nekkee féete côté Thiès foofu nga xam ne Baye Fall dañ fay gàmmoo. kon nag soxna si waaw ndeysaan loolu dëgg la kon nag dañuy doxantu fi nga xamante ni mooy waañ bi wàllu ngéen yi nga xamante ñoom dañoo bëgg lekk lool kon Baye Sall caméra bu mag bi yow dag may topp rek ñi daal di doxantu fi nga xamante ni mooy waañ bi nga xamante ni fa la ñuy defee xewli yi gën a baax a baax ñi jàppale ko jaamu yàlla yéen dugal ci biir te nag ñoo ngi taxaw jëwrin Baye Fall moom mi nga xamante ni moo yor wàllu café gi di ko déggal moom ay laaj rek jëwrin doo ngi lay ziar bu baax ziar ak a màggal maa yaa ngi ci jàmm bu baax maa ngi sant yàlla bu baax tey yaa yor wàllu axlu café gi nga xamante ni fii yow lañ ko teg sa loxo te doo gisee café gi nga xamante ni waa nga war ko xewale séddale ko ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër fi yëpp ak
fekk café gi mu métti ngeen teg ay mbana yoo xamante ni lépp da ngeen ko jël diisoo ngeen jox ko mbokki taalibe yi noo gisee loolu. xam nga xéewalu Serigne Touba rek ndax café gi moom ku ne xam na ne xéewal bu fi Serigne Touba indi li café moom yàgg nay café waaye boobu santul woon Touba waaye café moom bi ko Serigne Touba indee mu sant Touba tudd café Touba loolu kay ku ne xam na fa mu jëm nag xéewal guy saawaan baawaan la loolu moom amul tànki ginnaaw tànki kanam la jëm café gi moom day yokk rek mbiri sëñ bi moo mel noonu ku yokkul yaa wàññi bisin rek Seydina Muhammadu Rasulillahi yi nga xamante ne day gën gi mindeef te lu fi terlu ci bisu ngëneel yi ca moom la jóge fa xaadim rasulillahi ja moom ca jëwrinam ba nga xamante ne moom fam ca yegg ku ne xam na ko loolu moom jarul di laaj mi ngi ne dàng nib jant loolu kay moo waral lii kanam la jëm amul tànk ginnaaw bis bu ne ni mbooloo mi di yokkoo rek la xéewal yi di yokkoo café gi di yokk rek Pastef gi yéene na yokk rek ndax maam Cheikh Ibrahima Fall waxul wax jël jëf jël la wax waaw ku jaan ñàkk nag boo jëndee am ku ñaan ñàkk soo jëndee rek am waaw ci loolu lañ nekk. te doo gisee mbokki taalib yi nga xam ne dañoo béy ko barab bu fasantikoo daal di ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ni mooy bisu gàmmu bi. waaw mbiri yàlla moo mel noonu nag yàlla moom lépp nag te nit ñi bokkuñu daje dëkk ci benn barab ñi dañoo dëkk fee ñeneen dëkk fële woote bi yàlla bu jotee ku ne da ngay bawoo ko fa nga nekk rek ke ñëw moo yaral dajaloo bi ñu mooy yaatal gi rek looloo indi yaatal gi nii waaw. jaajëf Baye Fall noonu lay siyaar baax looy ñaanal waa Akasa TV BM. mu ne. waaw looy ñaan waa Akasa TV BM. waaw ca kaw ca kanam rek ni télé yi mel kay télé yi fi siiw bañ leen di tudd yàlla na ngeen toll foofu bañ di leen tuddee noonu rek ca kaw ca kanam bu dee nag moom Akasa ngeen tuddee seen bopp tey doxee doxinu Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima na mu kawee ba gën a kawe ca jumaay Touba ja yàlla na saa borom defe ngeen kawe noonu ci télé yëpp rek barke maam Cheikh Ibrahima Fall. jaajëf Ba fii BM tey noo ngi taxaw ak sunu baay yi nga xamante ni moom mooy yor wàllu li nga xamante ni moo di fii nii ci biir. sabtu daayira bi nga xamante ni lépp ci kàddoom lañ ko teg lépp ci loxoom lañ ko teg kon dañ koy jox rek mu daajale ni baaxee ci bisu gàmmu gi nga xamante mooy bisu bi yonent bi bisu judd bi yonent bi nga xamante ni dañ koy defee fii ci Masalikul Jinaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox ko ndigal Cheikh Serigne Mbakiyu Faye mi nga xamante ni da koy def chaque année fii nii ci Masalikul Jinaan noo gisee mbooloo mi ak wàccaay bi nga xamante ni ñëpp wis nañ leen ci bis bi ak nga xamante ni joxe lekk ku ne xam na ne lu baax la mais métti na si benn côté nga xamante ni mbooloo mi yëpp ku nekk ñëw taxaw na la lekkuma noonu leen gisee loolu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim xanaa maanaam am mbégte rek ndax lii nga xamante ni ñoo ngi koy def muy gàmmu gi wax dëgg yàlla ci sooba tey maanaam ñoo ngi togg di joxe man mii di wax ak yéen ci sooba tey añuma reeruma waaye man la ndax séddale soo ko gënee bëgg ñi ngi koy jox mënu koo séddale moo tax dañuy togg ba mu baax ñu jox ko jàmm yàlla jëwrin boole moo ne ci waañ wi ñu ànd restaurant bi ak suñu baay yu baax yi di bàyyi Mbay Njaay ak bàyyi Ousmane Bane ak bàyyi Coon ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñuy mag ñu baax ñoo xam ni ñoo jiite waañ wi jiital ñu ñun ñuy seeni ndaw nga xam ni liste yi nga xamante ni mooy liste yi ñu doon séddale jëm ci lu demee ni police corps diplomatique yi nga xam ne ñoo fi taw nga xam ni police sapeur santé ak imam yi ak daayira yi nga xamante ni ñoom lañ coordonné toll ci fukki daayira ak juróom-ñaar yooyu yëpp wax dëgg yàlla séddale nañ leen ba jëlaat li ci des séddale ko mbooloo mi nga xam ne ñoo teew daanu nag daa dëjul waaye wax dëgg yàlla jàmbaar lañ añi moom wax dëgg yàlla gëw ma ni du ma ni ñëpp añ nañ waaye wax dëgg yàlla lu ci bari añ nañ. jëwriñ bi su ma déggee say wax dama man ni lépp li nga xamante ni saltu daayira bi la lépp si sa loxo lañ ko teg tey boo bëggee gis képp nga xamante mooy ndaw yi nga xamante ni dañoo ñëw bëgg ànd ak yéen ci liggéey bi ci yan tànk lay jaar ak fan lay jaar ba nga xamante ni mën a bokk ci biir liggéey bi ak yan sart la ñuy teere ci biir daayira bi. waaw sart yi moom bari na waaye ku bëgg a jaar ci liggéey bi tam moom da ngay ñëw rek jaar secrétariat su ko defee ñoom buñ la kiyee su ko defee dinañ la jaarale commission bu ñuy wax culturel nag maanaam mooy commission bi nga xam ne moo yor njàngale mi ak jubbanti gi pour nga xam say farata 45 jours boo ko jógee jaar discipline ñun nag discipline lañ yor discipline mooy ab yar ak i teggin ak commission médiation ak sage ñu ànd ko suñu jëwriñ sëñ Baye
sëñ Mbacke Diouf ak jëwrin sëñ Assane Faye Baye Abdoulaye Ndiaye soxna Ken Diouf soxna Diatou ak mboolem góor yàlla yi ñu ko àndal ak soxna yi. jërëjëf noonu lay siyaar bu baax noo gisee Akasa TV ak loo ñaanal waa Akasa TV BM liggéey bi am solo bi nga xamante ni def nañ ko Touba nga xamante ni barki démb ak Ndiaye la tey ñu ñëwaat fii ci Massalikul Jinaan fii ci Ndakaaru wuyu si leen fii nii ci bis bi. waaw sant yàlla rek te di ko rafetlu ndax ñi ngeen ko àndeek suñu soxna yi nga xam ne ñoo jiite suñu communication ku mel ni soxna Musli nga xam ne moom jàmbaar la Baye Assane Baye Moussa Diouf ñoom soxna Ndeye Guédé ñoom sëñ Modou Gueye ñoom Moussa communication ba ci soxna Ndeye Galas nga xamante ni moom mooy jëwriñ bu jigéen ji Cheikh Moussa Wa di jëwriñ ji góor ñuy ay jàmbaar xam naa ne ñoom yoon wu ñu am doon dox rek xam naa ne yéen it ci yoon woowu ngeen jaar ba ñëw fi ñoo ngi ñaan rek suñu borom fépp fu média toll rek yàlla yóbbu leen fi ci barke Serigne Touba. ñoo ngi lay jërëjëfal fii BM tey ñoo ngi fi at ci biir waañ bi nga xamante ni fii la ñuy séddalee xewal yi te ñoo ngi taxaw ak jëwriñ moom mi nga xamante ni moom daa xaw a sant Guèye moom it tiim mbana gi jëwriñ ñoo ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax kilifa gi di la jox sa wàccuwaay di lay ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di wax ak am mbégte bu baax a baax si teewaay bi ngeen teewaay fii si daaray Massalikul Jinaan xidma comme ni nga ko waxee noonu la ngay tontoo rek ñu ngi doon def gàmm gi ci leen nekk depuis fan yii yëpp laa la mën a wax sax li ko dalee tey jii si suba ba léegi ak démb yëpp ñu ngi fii si Massalikul Jinaan ànd koog mbokki taalibe yëpp ndax événement moom surtout gàmm moom ku ko dégg si yoonu murid di nga xam ne moom Massalik am na fa wàll kon nag wax ne wax dëgg yàlla bernde yi moom depuis démb ba léegi ak barki démb ba léegi ñu ngi ko su tey jii ci lan yendu lépp lu fi bernde wax dëgg yàlla rek ñu ngi ko fi doon def nag maa ko jiite ànd koog mbokki taalibe yi si jiital si ziar bi dama koy jox nga joxal ma ko suñu Taïba Ndiaye ak soxna Maam Jaara Fall mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ waaw ñoo ànd ak moom liggéey bi wax dëgg yàlla ànd seeg ak yeneen mbokki taalibe bi yëpp di waa cuisine xidma Massalikul Jinaan. noo gisee mbokk taalibe bi nga xamante dañoo béyee ko barab bi fasantikoo ñëw jàppale leen ci liggéey bi def ma ni gis naa fi waaye ndaw yi Serigne Saliou yi ñëpp ñëw ànd ak yéen ci biir liggéey bi. waaw di la ko wax ñooñu moom wax dëgg yàlla dama ne nag ñun ak ñun benn lañu ndax muy weeru koor ak événement bu am Massalikul Jinaan daayira yëpp ay ñëw parce que dañ leen di coordonné ñu ànd ñun ñëpp ndax ku xam yoonu murid xam na ñun benn lañu dañ leen di ànd ak ñoom ñu bokk liggéey bi ñun ñëpp ñoo koy commencé ndoo ba keroog muy jeex wax dëgg yàlla ñu nekk ko ñoom it ay ndaw yoo xam ne ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ñoo fi bokk nekkandoo événement yu si ëpp ñooy bokk liggéey bi di ko tënkandoo di ko yëkkatindoo di ko tegandoo vraiment wax dëgg yàlla moom ñu nekk yu baax. kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax noo gisee waa Akasa TV BM loo leen di ñaanal ci bis bi nga xamante ni ñëw nañ fii ak bëkk dem ak Ndiaye ñu béyee ko Touba daf liggéey bu am solo ci biir jumaa ji rawatina ci màggal bi rawatina ci cérémonie officielle bi nga xamante ni am na Touba tey ñu ñëwaat Massalikul Jinaan fi nga xamante ni mooy gàmmu. Akasa TV li ma leen di ñaanal ñu dem ba suñu borom def ko mu def ko ay télé yu bëree ñoo ngi koy ñaan si barkeb guddi gi ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax di am contentement ndax ñoom wax dëgg yàlla dañu leen di seetaan wax dëgg yàlla dañu leen seetaan si internet ak yëpp leen di seetaan vraiment ñoom seen liggéey rafet na wax dëgg yàlla ay ndaw lañ loo xam ne wax dëgg yàlla seen liggéey macha allah vraiment wax dëgg yàlla di leen ziare bu baax di leen ñaanal rek yàlla na suñu borom defal leen jàmm di nuyu ñëpp nag surtout waa cuisine xidma Massalik bi di nuyu góor yàlla yi ku si mel ni sëñ Cheikh Sarr sëñ Modou Mbaye sëñ Abdou Mbaye sëñ Adjuma ñoom ak ndeysaan yeneen gars yëpp bàyyi moor ñoom képp ku nekk daal daayira xidma Massalikul Jinaan surtout cuisine ñu ngi leen nuyu ak soxna Ndeye Sarr suñu yaay soxna Ndeye Rama ñoom ak ndeysaan soxna May ñoom ak soxna Asu ñoom mbooleem soxna yi nekk si waañu xidma Massalikul Jinaan yëpp ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn di leen ñaanal di wax rek nga may ma jox sama jawriñ sëñ Modou mu sànni si ay quelques kàddu rek muy sëñ Modou Mbaye moom bu ko gis ok sëñ Modou Mbaye noonu lay nuyu bu baax di la ziar tey dañuy ñëw fii waa Akasa TV BM ñëw fii nga xamante ni mooy waañ bi nga xamante ni fi la ñuy séddale xewale depuis suba ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi man sax mën naa ne depuis ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi di liggéey doon gisee wàccaayu bis bi nga xamante ni mooy bisu gàmmu bi nga xam ne moom lañ def fii ci Massalikul Jinaan ak liggéey bi nga xamante ni moom lañ teg seen loxo. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli jonante bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di leen sant yéen bu baax di rafetlu seen liggéey di ci am mbégte kontaante bu baax di leen ñaanal suñu borom yokk leen yaatal leen ba fépp ngeen bëgg liggéey bi yegg fa suñu borom kàttanal leen doole leen ko ba ngeen matale seen yéene barke Sëriñ Tuubaa
liggéey bi nag am ci mbégte kontaan ndax sëriñ bi amutoon loolu gàmmoo ndax bés bu masaara jot rek yitteem yëpp ci la ko daan def ndax lan ku tedd gi xaritam ba soppeem ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo joxoon léppam dëkk ci di ko liggéeyal ba keroog ni muy ñibbi àjjana kon nag ñun bés bu yegsee dara waruñu ci loolu màggal ko def ko comme ni ñuy def màggalu Touba xeebun ci ginaar nawun ci gileem lépp luñ ci am suñ képp laay kàttan dana ko ci def ànd ko waaxit moom Masaalikul Jinaan. macha allah sëñ bi ñoo ngi lay ziar ñoo ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf. jaajëf.